Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. maman ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum mbooloo. tur bi naka la. Assa Mbengue laa tudd. Assa lan nga ci suñu papa ji nga xamante ne ni moom moo fi daal di bàyyi. sama frère la. d'accord gannaaw ba ñu la ko jaalee di la masawu ci tiis bi nga xamante ni moo dal ci kaw askanu Sénégal yëpp lan nga ñu mën a wax tey ci sa frère bi nga xam ne moom moo fi daal di. tamit maa ngi leen koy jaal bu baax di ko jaal Sénégal yëpp Gaston Sénégal. mi nga xam ne moo ko may. lu baax li mu doon def. nee Ndiassane gépp. ñëpp la ci jublu. nee xam nañu daal bokkal day du rakk jum bokkal baay ñun ñëpp la yemal. nee Salif. lu mu def. nee bu ma saa ñëw jox ñëpp. amul xàjji amul seen. ba mu nekkee Dakar. boo fee sax da nga naan Gaston ci man rek la baax. waaye la muy defanteeg yow ci suuf da fekk ni. nee Salif. dañoo kon da fekk ni dañoo tàyyi ci wax ji rek. wala ci Gaston ku ne. defal na ma lii waaye lu mu defal nee nii defal na ko keneen. kon ñoo ngi koy nee na daal loolu leer na ñëpp. fa mu jëm yal na ko yàlla xare àjjana. yal na nee ba mu ñibbee ndax corona bi. mbokk yi day ñàkk nañu waaye Sénégal tamit. nekk na li ko yóbbu yëpp. baax a baax a baax. koo xam ne. nee daaw toog ay fan. kenn mënu koo wax. wala weer mention spéciale à lui. ndeysaan jikko yi wala qualité yi nga xam nee ne bu moo la dul gën a jamono. marqué ci sa frère bi nga xamante ni moom moo fi daal di jóge. nee ku gën a jege qualité yu Salif baax la amul. yoroon ndax xam nga lan moo baax. bañ ko nee la dañoo mere waxtaan te di ko Gaston diisoo. bëggul ku ko mere. boo ko meree nee rek amul. famille bi su amee problème Gaston dof nee lu neexul Saliou. xam lu mu war a def. nee ci moom mii lay ñëw. ñëpp lay yemale qualité nee yu dal koy baax la waxtaan ak moom. baax na bëgg na ay mbokkam nee bëgg di ko na mën a jàmbur nettale ci tamit. mbedd mi te mu ngi doon jël alalam di ñu ko tasaare. noonu lay kon ñëwee nag te baax waxtaan moom ko foofu ak rek la moom. mën a yem macha allah loo xew la mu nee mu jaxasoo boo ak amee sa soxna yu xew baax yi sa toog. kër bu amee xew mooy ñëw toog fa andi nee yàlla waxtaan ba yàlla ñëpp jóg mu daal di jógandoo ak nee ñoom Salif. daw ko ñibbi këram nee dafa boole nekkoon jox la lool. alalam ba mu jeex tàkk nee woon na mujjee ñëpp. léegi moom papa Gaston bi. nee dégg ko tamit jaboot. démb ci ngoon démb ci nee ngoon gàmmu gi laa passé. fa dem maag sama doom bu nee góor ma sax dafa ñëw. ba ñu yeggee mu mu ne ko dugg def xool ko ko muy rek daal di lii. jooy commencé jooy sama dafa doom magal. sama doom bi médecin la nee daal sëñ di Ibrahima ñëw mii. daal di nee dem dégg naa jàpp ko àddina. daal di ñëw taxaw jàngal ko yaasin ba mu jeex nee ma kat démb ci toog. ngoon rek ak dama fa njabootam jóge yëpp. ñibbi sama kër ñu julli timis ñu woo ma ni ma gaañu nee mu ne ko bi daaw nga mu ne gisee Salif. papa Gaston moom. mu ne ko mel naa ko. nga bi nga demee ci hôpital bi ba gis ko Salif. mën naa naa amatoo ci woon nee ko. yaakaar. amatuma ci woon yaakaar wax dëgg nee yàlla ba ba mu ñuy jóge ñëw dem. ci yoon bi rek wax naa ko sama doom yi ndeysaan. te am naa sama cousine nee sax bu ma ñaari woo yoon ni bi ma dem noo ko koy. na gas ma nu mu def ma ne ko gas da ko koo ku ma wax dab ni. ni ma dee na du ma ko wéet ku ñëwul. waaw kon ñoom la wax ak yow leen. déedéet jot nee na keroog ci kër gii la ñëw wóor na ma rek ñu toog. d'accord ñu nee gis ne keroog. feebar bi yàggoon na ko moo teral ko lool naka ngeen ko doon dundee nee dinaa ak dem. moom. waaw moom daf doon xeex ak feebar bi rek nee garanti ma boo nag. toogee da nga naan sax kii dara ci jot kanam soxnaam si day wax toog. ak ñun di kaf ak ñun ci di barka réew ak ñun xaalis Abdou Khadir Jeylaani. ba barki démb suñu ndax sœur moom. bi gaañu woon Louga ci ñeent fukki guddi yi Abdou sax Khadir ñëw na ba Jeylaani Louga dëgg. nekk fa nee nekk fa Salif ba nag. ngoon mu ñibbi dem na. vraiment dana la vraiment gas ci Abdou Khadir Jeylaani. kenn mënu ndax koo moom fay mii ñun dañ Afrique koy bàyyi ak yàlla ñun mu wax ñàkk ko ne. nañu mag joo xam ne di nga dem taw ñu amati ci ko barke Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. ndax waxuñu sax alal ji muy jël di la jox waaye ni mu mel ak nit ñi moo nee dàq kon mbooloo mi. collaboration am ak nit ñi moo dàq lépp nee Gaston bu ko nee te wax noonu ñëw mu ci mel biir noonu xol bi la lay jógee. introduire ay doomam ci ay nee sa kër. seen bàjjen yi ak ay yu mbokk mujj yi. boo koy ñun laaj. ñëpp ñu ñuy nee na toog di ñu Khadir seet di wax ak ñun di kafe nee di mi koy réew déglu ci Abdou Khadir te Jeylaani. loolu lu jafe-jafe la ci àddina nee xam na. démb nga dem seeti nee moom itam xam yàggul na. dara diir bi yàlla wala xam ni na. la sa mag boobu wa génn salaamaaleykum àdduna wa lan nga rahmatullahi yëg. taala wa barakatuh. ah léegi nag mbooloo ma ne démb nga dem Mansour. seeti sa mag yàggul dara nee ñu daal di lay moom woo la ñu ni la sa jox mag kàddu gi. boobu daal dinay génn àdduna lan nga kii yëg. ñu jox kàddu. am na Mansour nee moo ñu ci naqare mbooloo. nga yëg waaye nag prévoir oon naa ko de nee moom la ñu tuddee bakkan yàlla moom la bépp ñu ma jox daal ci kàddu. moom déegi moom sànq ñu tàbbee ca armée yi. bett moom lañ benn doon yoon xaar. ndax ba ma fay jóge xamoon naa nee ne te kii moom waxtu tam rek lay mooy xaar porte-parole kër. kenn waxuma dara nag waaye mu ne sama nit doom yoon bi ma baax na. àndaloon médecin la waxuma dara nee Gaston waaye man xam kenn naa ci ne moom. kii ku ko xool rek xam ne heure rek lay moom xaar itam muy kenn ci Gaston. ndeysaan. nee d'accord lan ñëpp ngay ñu dégg bokk sa ci. doom bi li nga xam ne moo di makkan yan bi daal di ñëw tegu ci kawam. naa ñëw ñaanal ko yàlla rek yéen nee na asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nii ñëpp. la baayam nekkoon rek mu nekk ci nee góor ak jigéen. la baayam nekkoon na ci mag nekk ak rek ndaw. ci nekkee dara fii rek ni baayam meloon rek noonu nee lay di xamal mbooloo mi. kon ñun sax Gaston duñu manqué fa ndeysaan. duñu manqué nee njabootu Alaaji Xaali. ñaanal yàlla moom it yàlla na yéen bi Alaaji Salif. ndax yéen bu diis la yéen mii fi jógee. affaire famille dafa doy waar waaye moom nee na yéen bu mbooloo diis bi la yéen suñu xel mais moom
nii mu nekkee nii sax nangu na ko ba pare. waaye nag nee di fa teew yàlla téeñal bu mu gën a wayaf. barke sang bu tedd. nee duggee ci Alaaji Saalif jërëjëf. jëjëf ko ñu ba lay jaale bu baax a baax di la masawu tey bokk ak yow. nee na daal bu mën na waat ci ne mbooloo moomu le wàññi mu ngi ci biir mbooloo ñàkk nañu ku baax a baax kuñ dootul am. nee te yàlla bu jéggalee kenn ci biir mbooloo mi jabootam yàlla na ci yàlla teg ndey joor nee ci biir barke ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa nee sallam. kon ñoom seen xel dal Khalil Faye Ba. ñii mu bokk ak moom yaay tey booy maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ñii mu fay bokk ak tur moom bi naka la. man Leena Diop laa tudd. amul Leena Diop lan nga ci suñu papa Gaston mi nga xamante ne ni moom moo fi daal di bàyyeekoo. nee bu saa Gaston nag sama cousin la nee kon suñu ñaari maam bokk ndey ak baay ba pare si beneen côté bi ma nekk tantaam loolu laa bokk. nee wala yi mu xam tey lan nga ñu mën a wax tey ci Gaston mi nga xam ne moo fi daal di jóge. nee Sadi waaw Saba balaa may sori ci wax ji nee ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee mbooloo bi mu seqaloon maa ak ngi ñaanal Gaston yàlla na ko dàqal fii mu jóge nee boo xam ne daal akam ah li ma xam ci moom daal mooy nee baax kon Sadi am na ngërëmal nit ñi bëgg famille bi nag ñëpp ndax tubaarkàlla kaar Gaston nee gis nga bi nga xam ne moom la wéetal jiite moom woon rek danga naan mën a bëgg ndax teraanga bi ko yàlla dénk nee ñëpp la ko dañoo séddale. commencé daal di Gaston ñu nu bokkal ndey ak baay ak nee kon Sadi ñëpp daal la koy séddale. yàlla soo na ko ko xamal ko bokkal ndey ak baay am jamono ñuy jur moom daal tubaarkàlla kaar am ngërëmal mu gis sëriñ. rek war na laa mën a teral am ci ngërëmal wërsëgam xarit loolu laa xam ci moom. am kañ nga ngërëmal mujjee mbokk gisante ak dëkkandoo. moom wala kañ nga mujjee déggante ak nee na daal kii daal ko waaw man nag bi ma mujjee dégganteeg moom moom nag xaalis mi toog téléphone laa mujj dégganteeg moom moom makan mi toog ndax sama rakk bu góor nee mu tafal moo Sadi génn àddina nee ma tax doon ko ko nëbb gaa nee daa waaye taw mu yëg ko ci lu soxnaam góor mu woo ma nee mu ne téléphone makan be ni ma de bu sama yaram neexoon nee kenn te du boo ma ko jiitu. nee ma ne ko tax loolu dëgg la boo ko waxee dëgg la nee ba ci de boo bu sama jaay yaay feebaree dangaa dagg ci fii mois de paas février. fekk ma France ñëw seet si ko nee la jël yëkkati tax xaalis bu bari jox ma nee jël soo tax ma nee bu sama rakk dee di nga ñëw ci dëj bi nee ko yóbbu ko man makan gëm naa loolu nee ko ko loolu laa ko ko gëj a dégg nee na xel ko bi ko àjjana jikko yi wala qualité yi nga xam ne tey moo la gën a marqué ci Gaston mi nga xam ne moo fi daal di bàyyeekoo. waa jikko yi Gaston noonu tubaarkalla jikkoom dafa rafet ndax jikkoom bu baax la yore ndax koo xamante ni du jàpp mer Gaston su la meree boo xoolee kanam bi xam ne da laa mere te su la ko waxee jeexal ci moom kooku jikko bu rafet la tubaarkalla macha allah dañ koy ñaanal rek yàlla xare ko àjjana yàlla ko sama borom ci àjjana yi firdawsiya bu taseeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. d'accord jërëjëf ñu ngi lay jaale bu baax a baax di la. waaw kay ñoo ngi leen di fay di leen sant di rafetlu seen taxawaay tubaarkàlla kaar yal na leen yàlla guddal seen fan wéral leen musal leen cat ak ndog ak lépp luy jërëjëf. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.